sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu bokk yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bi ak bés bii nu jëm li ci jiital kilifa kër gi di sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïl waaye di ko teg ci loxol rakkam ji nga xam ne bu ma juumut séen naa ko ci écran bi muy sëriñ Maam Mor Mbacke borom Saam moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak mboolem mbokk yi ci jataay bi yëpp. xam naa nu jëkk wutub yóbbal rek ci xew-xewu jamono ñu jël ci bi yóbbal ni ko ñépp dëggee fan yi xam nañ ne am na lu dal ci kaw yoonu murit ndax ki mu dal ci kawam day jàngatu xasida bu mag te xasida yi ku ne xam na ne daanaka mooy mbootum yoon wi di ko xam ne jataay yi gën a mag ci jataay xasida yi daanañ ko fa séen mu jataay màggali Tuubaa yeeg jataay koor gi almashrabu saafi ba ren mu jiite woonu kuréel boo xam ne day wane na gone la kuréel adolescent lañ ko tudde woon kuréel boobu gannaaw bi ñu soppee turu kuréel yi dañ ko tudde kuréel Serigne Saalix dama leen a xam lool ndax la ñuy def yitteel guñ ma yitteel ñuy jàmbaar lool ci daaji mag ñi daaji cosaan yi di ko delloosi jàmbaar ci lool xasida ka raditu anil mawla bu suñ Abdul Xaadir Sey gis nga bi ñu ko delloosee dafa mel na xasida gi dafa yees ba ci xasida ka raiya daajub sëñ Mor Masamba Diop Mor Masamba bokkul ci mag ñi lool waaye daaj bi daajub mag la jàng nañ ko ci koor gi ren ba ci bisub badar bi fukk ak juróom-ñaar yi kuréel boobu taxawoon sol seen yére yu weex yooyu taxaw ngir mandargaal bisub badar bi ca la bokkoon ba ci bis bu mujj bi bisub fanweereel fan bi àjjuma jooju ànd naa kuréel bu mag bi Asna Xadim jàng ci teewaayu Sëriñ Muntaxa émission yi kenn mënu ko far te jërul sax jéem a far ñu xëy koo xam ne dañ ko daa séen ca fa gën a kawe lañ ko daa séen xëy bis rek dégg ko fa gën a suufe loolu mbett la mënut a ñàkk doon bett lu metti la itam metti ci noonu loolu ndax ngéejo woon nañu lool di wéy du ko dégg mu yëkkati xasida yi ànd ak kuréelu jàmbar yooyu lu mën a xew noo ngi koy ñaanal gindiku ak njëggal di ko ñaanal sunu bopp waaye yóbbal bi ma ci bëggal li tax ma ñëw ci mooy yóbbal bi mooy dafa am noonu yoonu yo dañuy buñ gis yu mel noonu rek bëgg caa profité noonu yoonu murit nga xam ne ñoom dañuy xoole yoonu bi ay ni soot dara du jekk ci ñoom ci wàllug yoon bi waaye loolu mënut a yàq dara sëñ Fallou bu sa Tamba nett na léegi loolu xew-xew boobu amoon Touba ci jamonoy sëñ Touba ña def lu leen yoonu raye bañ war leen a rey ak la ca mujj lépp dégg ngeen ko kon loolu mosu fee jóg dara la dul yàq dara mënuñoo delloo gannaaw ndax di sëñ Touba indi nun ñëpp xam nañ ko leer na naññ fa mu jëm ak fa mu ñu jëbe leer na ci nun naññ ka wàcc yoon sax xam na leer na bu ko wàccee dana xam ne wàcc na ko loolu moom sëñ Touba fa mu nekk mooy dafa ne man ca yàlla laa nekk fa laa nekkloo képp ku ànd ak man la jëtu zahri wa zuhura jumla man bi taallaqu li naa fi dilla gis nga melaw yàlla yu mu jëfandikoo sëñ Fallu li naa fi dilla yàlla mii dàq toroxtaange nga xam ne kon ku ne fa la sëñ Touba nekkloo ku fa ne toroxtaange ak àdduna yàlla dana la ci musal ak gu àllaaxira loolu leer la bu ko defee nag ñu bari dañ ci profité ne xaside yi kon noonu mu ci nekke woon balaa loola sax jege gi ñuy wax ak jàng xasida gi mu doon jàng ñu ne lu mu ko jariñ nga nee ngeen xasida yi da jariñ xakay xasida yi day jariñ waaye ka muy jariñ mooy ka fas yéene jariñu ka am pas-pasu jariñu lay jariñ Sëñ Tuubaa waxoon na ko ñaan na yàlla mu jariñ ci képp ku bëgg a jariñu multamisan min maliki an yanfaa biha alladi yuridu an yantafia ku bëgg a jariñu mu jariñ loolu amul ci benn sikki sakk jege gi itam ñu bari dañu gis image muy siyaare sëñ Muntaxa loolu yàggut altena ji sës ji koor gi la altena jooju la dem ko sëñ Muntaxa siyaare ji ko nga xam ne teguñ ci lu ëpp juróomi fan ñu ne jàpp nañ ko sëñ Muntaxa ñu gis ko mu recevoir ko ni muy def ñëpp rek ba saasatul wàcc yitte ji dara manqué wu ci waaw léegi kii siyaare say dellu ak soxna si dëkk ci biir kër yi ku ci gën a jege
léegi nañ yéeg tuuti li ñuy wax interroger histoire. sayyiduna Lut alayhi salaam ab yonante la jëf ji sax jëf ji ngóoru jigéen ji ña ko jëkk a tàmbali aw nitam ca la bokk moo tax ñu tudde ko jëf ji far jëf ji ñu jële ko ci tuuram di wax liwaat la ko arab di wax ñooñee doon ko def ci jamonoom soxna nas boppam ci si biir këram di yandoog moom di fanaan ak moom dafa collaboré woon ak ñoom góor jigéen ñi gan ñu sayyiduna Lut masa am ci këram gan ñu góor ñu jéem a ñëw ngir def seen ñaawte foofu waaye gan ju ñëw soxna sa moo leen di yëgal ne gan a ngi ci kër gi soxna sa lu mel ne saxaar su bari lay taal wala sawara ñu xam ne ay gan ñu góor a ngi fi ngir ñu ñëw def seen ñaawteef yooyu moo tax ba malaayika yi ñëwee ci moom ci Lóot ne ko dañ ñëw ngir duuma si sa xeet bi ngir jëf ju ñaaw ji dañ ne ko yaag sa njaboot topp leen guddi gi dem yéen da ngeen mucc illa imra'atak ba mu des sa soxna ndax moom ci duuma yi lay bokk innahu musibuha ma asaabahu loolu defe naa mi ngi ci alxuraan ñëpp te sëriñ si itam kenn da leen a àtteelawul mbiri biir yi kenn àtteelawu leen ko buñ ko xamoon sax duñ ko sañ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis bu wér ne booba dafa dégg coowul xuloo ci buntu këram coowul xuloo mu génn na leen ñaar danañ jote ñëw ci man kenn ki gën a neexu làmmiñ ba ma jël dëgg gi jox ko defe ne moo am dëgg noonu la ko waxee defe ne wa ahsibu annahu saadiq waaye bu ma ko joxee dëgg te moomut dëgg gi na xam ne sa waralaati bu jox ko bu ko neexee nag mën naa jël bu ko neexee mën naa bàyyi kon nañu xam ne képp ku jàpp ne sëriñ bi waroon naa mën a xam ci nit lii ba warut a defee nii kooku muy ki gën a réer ci nit ñi dara xamu ko ci diine waaye mbir mi itam nag mbir mi bu weesee loolu am na luñ ci mën a jële ñun am na ku ma ci doon waxal ne ko bokk na ci li ma gis ne mën nañ ko ci jële mooy dañuy delloo ci gàcceeg bis penc ga mbett ya fay am mbett lañ naan yoo ko dana jëm fu ñu ko foogee wut ku ne war na ci bàyyi xel ndax nii nga xam ne lépp dana leere fii léeg-léeg am lu leer fii foofu la rawee ndax foofu mbooloo mépp a koy fekke mu jëkk ñaak ñu mujj ña qul inna al awwalina wal axirina al majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum moo tax sëñ Tuubaa ne jikkooy gaañu baax ja bokkoon na ca dañ daan ragal lool di wane lu nekkul ci ñoom di nëbb dara loo xam ne bokkut ak li ñuy feeñal nit ñi ngir lan ngir ragal gàcce ak bis penc ba wa min sajaayahumu xawfu nifaaqi bada xawfal fuduxaati fii hawli alqiyaamaati loolu luñ mën a jële ci lu mel noonu la kon loolu laa doon tënk ci loolu sëñ Omar Kane ñu ba tàmbalee ci yow ci jotaay bi ñu ngi lay sant bu baax niñ ko daan ànde at yi yëpp ak yow noo ngi ñaan mu gën a yokk ni nga jiitale sant yàlla ci loolu xam naa yaa fi teewal ñaari Omar yooyu sëñ Fall doon junj yoroon leetare ca daje ci yoon wi kon sëñ Sam bu sa jërëjëf yow tam ci ubbi gi jërëjëf sëñ Fall bu sa Tamba yaa ngi doon waxtaane bu'dul insaani wal ijtimaai ci sëñ Tuubaa dafa mel ne ànd gi ci biir wax ji bayit woo xam ne boole na ñaar yooyu sëñ Tuubaa boole na ci ñaar yooyu xel mi nite gi ak social gi wala yahab zaka aqlin fil xuyur muy nite gi yaa man xabaani bil ayaal wa duur muy social gi kon loolu sëñ Tuubaa nekk woon borom Cham mi itam ni nga ko indee moom it ci tënk digganteem ak sëñ Tuubaa dafa am wajhu shaba bari loolu luñ nuróole tàmbale ci bind bi photo bi buñ gisee photo yi danañ xam ne ñii ay bokk lañ loolu leer na ci naan ñi ko xam nit ba ci doomi borom Cham yi sax photo soxna Faati Kanni man bis bu mu ko jëkkee gis ay at yële ci gannaaw boobu photo borom Cham bi génn gut ki ma toogal dama ne ko kii dafa nuroog sëñ bu mag bi te boo amee settantal xam ne loolu mi ngi ci kon nuróo googu am na ci bu ko defee itam noonu la ñu nuróo jikko ñaari bayit ya Cheikh Sidé ak sëñ Baara waxoon ci seen baxaru boobu nga xam ne ñoo bokk baxaru bi sëñ Cheikh Sidé wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafaul wara fi subhihi wa masaihi jaamu yàlla ak dimbale mi def yi dong la fi sëñ Tuubaa nekk woon amul la neen sëñ Baara it même bayit wi daanaka xanaa sëñ Moora leen yónni ndax xam na ne moo ko yitte woon na ko ba da koy wërlu fu mu toll bañ ko waxee mu ne tekki tuuti ne leen ndax barab bii ngeen ma fekk gis ngeen fi mandarga moo xam ne da ngeen ko mën a xàmmeewaat bu ngeen fii del si biñ xoolee wet yépp gis fi ñaari garab yu mag yoo xam ne gisuñ ko ci yoon wi gisuñ ko fii ñu ne ñaari garab yu mag nee na ñu ne ko danañ ko mën a xam mu leen baax na mën ngeen a dellu nee leen ko maa ngi ci jàmm fii ak suba dinaa wëlbatiku
nee na booba bañ koy fekke foofa la tolloog sëñ Tuubaa di wër fam di gis fam doon wër lam doon wër ci baatin barab booba jamono booba la ko gis muy saam boobu tey nee na ba muy wàññiku nag gannaaw tàkkusaan dafaa julli tàkkusaan wàññiku jëm si waa Touba fii jumaa ji nekk di Touba bi mu ñëwee ba tolloog fii mu tudd woon Daaru Rahman woo sanc ko kër sëñ Souhaïbou timis jot mu wàcc fii tolloog barabu sëñ Souhaïbou bi ci ngi gis ki wàcc fa julli timis fa muy julli timis fekk bañ ko fa fekkee rek ndaw ya bañ ko fekkee foofu ci Sam la am pas-pasu barab boobu mu ngi rafaatale ko borom Sam nee na ba mu jullee timis fii tolloog ko sëñ Souhaïbou nag borom àgg nuñu bu sakkanul ci ñun la waaw